الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مكي جلدي نيولين دي نيو دي لين زيارة دي لين بالو أخت دي لين بال di ñaanal suñu bokk di leen ñaanal ci yàlla tabaraka wa taala mu defal ñu ñun ñëpp jàmm ak tawfiq. Suñu nuyu bi ñu ngi ciy njëkk jiital nag Imam Muratib di say Nuru Tall ak mboolem ay ima yoo xam ne ñu ngi fii ci réewum Sweden di ñaan yàlla tabaraka wa taala defal ñu jàmm ci réewum Sweden. Allahuma amin. Di nuyu di ziyaara jeen Matar Ndiaye muy Pa Ndiaye mi nga xam ne moom mooy faral di jël film yi le mu dugal ko ci xam-xamle ak it suñu mbokk mu baax mi te yore rajo bi unna hadihi ummatukum ummatan wahidan Haji Salif Ndiaye ma ngi leen di ñaanal yàlla tabaraka wa taala jàmm ak tawfiq yàlla gën a yokk seen i kàttan pour ñu mun a tasaare diine l'islam ci àdduna si fépp. Di nuyu di ziyaara suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci Skype bi ak ñi nga xam ne ñi ñu ngi ànd ak ñun ca site yi xam-xam la. Di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq fu doomi Sénégal bi nekk yàlla yàlla defal jàmm yàlla defal la sutura. Di nuyu di ziyaara suñu mbokk ya ca Gambia ak Sénégal ci njiitalam Imam Muratib ya yàlla defal ñu jàmm ca réew yooya def wàcce fa naa tànge suñu mbokk yi feebar yi yàlla saafaral leen ña ca barzax yàlla seddal suuf seen kaw. Allahuma amin. Yéen suma mbokki jullit yi fii Masjidul Huda la seen mbokk Amadou Kane moo dellusiwaat comme ni ñu ko baaxoo fan yële ca gannaaw comme ni ngeen ko jàngee ci xam-xam le mënuñu woon a teew fii samedi gii passé parce que ñu ngi amoon beneen gàmmo guñ gënu war a def gàmmo gi def nañ ko ci jàmm ak salaam tey jii ñu dellusiwaat fii war a waxtaan ak yéen ci tomb boo xam ne bu am solo. Mbokk yi tomb bi nga xam ne moom la ñu bugg a waxtaan ak yéen tey jii nag mu ngi jëm ci wàlli góor jigéen waa ñu njëkkee rek ci baatu yàlla subhanahu wa taala bi nga xam ne bi mu ngi koy wax ci saari ankabuut maanaam saari njargoñ. Yàlla wax na fa ci ñeneenteli fukki aaya ba fa kullan axadna bi dambihi fa minhum man arsalna alayhi xaasiba wa minhum man axadathu alsayxatu wa minhum man xasafna bihi alard wa minhum man agraqna wa ma kaana allahu liyadlimahum walakin kaanu anfusahum yadlimuun. Fii mbokki jullit yi yàlla mu ñooy xamal di xamal yonent bi salallahu alayhi wa sallam ak ummatu muhammadin salallahu alayhi wa sallam ni mu defanteeg saay-saay ya waay weddi ya yéefar ya ba nga xamante ke ne bañaloon nañ yonante yooyale ñu tikku yonante ya tikku yàlla subhanahu wa taala yàlla wàccee ay mbugal ci ñoom ñii yàlla wàccee ci ñoom ngelaw loo xam ne mu ngi ànd ak ay xeer yu garaaw. Am ñeneen ñoo xam ne ñii xaaccu gu méttee métti la yàlla wàccee ci ñoom am ñoo xam ne ñi suuf si daf leen wën am ñoo xam ne ñi dañ leen labal lu ci mel ni Firawna Haman ak sa ñooñam yi. Lii la yàlla tabaraka wa taala bugga yonent bi salallahu alayhi wa sallam xam ko xam ne lii moom moo xewoon bala genn seb rasulullah salallahu alayhi wa sallam mu yërëm nag ummatu muhammadin salallahu alayhi wa sallam bugga nag ummatu muhammad salallahu alayhi wa sallam bu ñu bokk ci ñi nga xam ne ñi yàlla tabaraka wa taala dina leen woon meram te loolu am nañ yaakaar ne yàlla duñu ko woon parce que daf ñu wax ne kuntum xayra ummatin
أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر لولو كم كي يالا أدريسي نكو أمة محمد رك أم نني يا كارتي يالا نيرف نجرب كي يالا ن دواتي فسوني بغل جوجل تشينون وينك تشرتي نيو موي تندكو لب لو خم للي داي تخ موون نيو مرام parce que ñooñu nga xamne wonon na len meram dañ ko doon xoxadil legi nak mu won len meram parce que amon na ca ña nga xamne ñi ci xéetu aad beewon nañ be nga xamne ñu ne man ashaddu minna quwwa kan moñu fi upp doole yalla ne lay de def len dank nak dina len won nak man mi len bind ma len upp doole ay yeen kay ben ngeen nangu li yonenti bi wax wala ngeen tok fi ngeen tok rek way di yema wonewu ken oppul len doole legi nak ma ñew wal len suma doole kon nak lolu mo motax yeen suma mbokki julit yi ñu jëlon tombo gi nga xamne tombo bu am solo la parce que jangaro la go xamne musiba la bo xamne mu ngey yoot mu ngey ram mu ngi ram te ñakoy ram lo noni islam lañ be taxna bu ganañ li di ram amna ci ñel na ci rew yoyale yo xamne daganal nañ lool la ci rew yoya lu ci melni rew mi ma tollu Sweden aha kay loolu ñom def nañ ko mu dagan ciow je nak amut lu ñu waxut be amna ci sax ben faada bo xamne dafa wax ne mbirum goor ak jigen daf ko mengale kansa bamu waxe lol nak gaay top ko fi diko ngagne diko ciow diko critiquer way mom terewut famune fala ne beegi donte goor gi ci jemi bopam fexé nañu be def nañ ko mu nekkal loi fi ci Sweden nga xamne goor ak goor man nañu sey goor ak goor man nañu miratante lolou yalla ñu yalla musal ci lolé waye nak yeen suma mbokki julit yi li tax fi ñoy mëna sukkande ko ñun ñi gom yalla fu ñoy mëna sukkande ko pour won adina si yeb yefi homosexual dafa haram moy jaar jaar bi nga xamne amona digante sayyidina lut ak nitam ya parce que xam nga sayyidina lut alayhi salam mom ak sayyidina ibrahim ñoo bokk manam rakku magu ibrahim mom mo jur sayyidina ki ni ko wax di lut legi di nga gis na nak wala rakam moko jur di nga gis na legi fu mu ni sayyidina lut gomon na bayam bu ndaw gogule mom moy sayyidina ibrahim alayhi salam sayyidina lut momule ki mom la yalla jaarale net ligi nga xamne mom lañuy wara jang ci fi ci alquran kon nak ñu baye le nak waxu yalla tabaaraku wa ta'ala bi nek ci suratul a'raf tambale ko ci aya juroom ñetti fuk bi yalla dafa wax ci alquran ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون لولا سيدنا لوط واخ نيت ньоญا ньо دون نيت ньо خامني نيغي ديكون تي غوخ يو خامني امود بن غوخ جولن генا بون té gox ga ca gënona wala dëkk ba ca gënona réy nak mom moy sadoum yonenti yalla lu dal di leen wax né di ngeen def ñaawtef go xamné kenn masul ko fi def ci ko suufi yalla ji goor ak goor ngeen bay jigeen yu sel yi nga xamné yi yalla daf leen bind ngir ñu wara nek seeni soxna waye yeen oppal ngeen mo
motax mo ne ko bal antum qawmun musrifun yen ay nit ñu oppal ngeen war ngeena bayyi seen xel ci yalla war ngeena ragal yalla tabaaraku wa ta'ala bayyi ñaawteef gi ngeen nekké comme que yalla bindana jigen yi bindaleen ngeen di ay goor mu daganal sey digeenté goor ak jigen kon yen nak ngeenay muna waccé lool li yalla wax ngeen ñew di top seeni banexu neex seenu banex kon yen oppal ngeen yen ay musrifin de gel gañi luñu ko tontu xam nga nit ko arrogant nit ku bon bokoy xamal yalla mom dalay gisé ku ñak fayda ku andu dak jamono deg lu liñ ko tontu wama kana jawab qawmihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun ñu ne ki nak mom waxtu jot nañu war ko genné dekk bi mbokk yi bo len fatelé ko lo xawa melni la quraish defon muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara waralu ko won ludul yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am parti bu mu gom fek len ci parti bo xamne gi nak dañi fa tek sen yaakar mo xamal len ne fa ngeen tek sen yaakar du fofa waye kay len ci parti bi nga xamne amul ben parti bu ko genn mom moy parti bi yalla subhanahu wa ta'ala mom motaxon momit wa quraish bam waxe lolé ñukoy fexel ben ñu yew ko wala ñu tej ko wala ñu genné ko dekk bi wala ñu rendi ko ñomit lolou lañ bañé won rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon nak ya nga gis wa sadum ak yenen gox goxan ya ca jamono yoyale te mu nekk ci wetu jordan gogule fofu lañu wax né dead sea manam geej gu deegi amna lutax mudé amna lutax lol le way dinañ yegg ci lol le légui mom bam waxé gañé na ngeen baye jëf yu ñaaw yi ñom dañu ko tontu né yow mi ku ñu wara génné dëkk bi nga parce que ya ñoy jaay classe di ñu jéema jaay né yow ya ñu gën fo ñu gëné yow kay baye ñu ci luñu bëgg rek way do ñew di ñu jéema élif bo bayiwut li ngay wax yow lut ñun dinañ la génné dëkk bi parce que bëgguñ ku ñoy jaay yefi classe ñun ñoo la gën way nak yalla tabaaraku wa ta'ala mu wax ta rek betay ci suratul a'raf dina muccal ak sayyidina lut ci ñi bon ñi nga xamne suma leen di mbugal dana fa génné sayyidina lut ak ñowatam way nak be dess soxna dina fa genné sayidina lut ak domam ya ak soxnam waye soxnam lu mu dem dina del ci wat fi ñu taxaw fi yeen suma mbokki julli naka la jigen di amé nit kuy jokko ak yalla naka la jigen di amé naka la jigen di seyé kuy jokko ak yalla ko xamne ki yalla dafay ebal ay malaika ñu ñew ci mom nga doon soxna yi kokule waye téré wut yow gomulo kokule li wax digé la mbon gu reey la mbon la gis nga mbon gogule mom motax ba nga xamanté ke ne yalla tabaaraku wa ta'ala waxtu ba jot na pour mu wara mbugal wa sadum ak mbollem ko xamne ki mu ngi ca gox yoyale te ñu daan def jef ju ñaaw ju wile soxnaay sayidina lut bi bok ja kon nak kan mom moy soxna sayidina lut naka la tudda neenañu mu ngi tudda waliha waaw mom kay nañ reena rek mu ngi tudda wala kana comme ka wala dore kon wala kana waaw donte jabari yonnti la waye wala kana la nañu bayyi waliha waye wala kana parce que bu fekkonté né ku yiwu la ku amone xel la ku amone jom la jëkëram nek kilifa yi diiné amul dara lu moy def ludul la yalla aramal
ca ñam ko aramalé muy jappalé ñooñu la ci lu aram lolé manam mom dafa and ak mbokk yoyu le mu baña déggal jëkëram li moy wax wa xam nga jamono joju le ku gëm yalla manon na sey ak ku gëmut yalla waye xam nga jamono ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam ku gëm yalla nak du mëna sey ak ku gëmut yalla wa lolu mo mota alquran mu wut ak yenen téré ya parce que jamono bobale boba aramut yonenti ci bopam mu sey ak jigen go xamne éfer la waye lo don éfer éfer war nga mëna jëfade ko sa xel xam sa jëkër kat dafa am cër bu ko yalla jox bu ko défé nak nga fexé nak mëna bok ak sa jëkër ngeen and nak ben baña bok ci ñi nga xamné ni yalla tabaaraku wa ta'ala dina leen bugal kon nak lan la yalla wax muné wa amtarna 'alayhim mataran fanzur kayfa kana 'aqibatu al-mujrimin ñu waccé ci ñom taw waye wuté nak taw bi nga xamné mom moy taw dé dédét wa la yalla tawlo waccé won ay xéer la yo xamné ñu ngi bayé ko ci jahannam andako ngelew lo xamné li mara détaal yalla dal di yëkëti ñooñu lé be ca kaw asaman mu becci wal len ci suu ñu andak ay xéer yo xamné ñu ngi jëm ñooñu lé nga xamné ñu ngi nekkon ci sadum ak gogoxan yu yé té dem nañ be nga xamné wax nañ né danaka lu tollu ci ñeñenti téméri junné mom mo nekkon ci gox bu wal ñeñenti téméri junné yi nit mo nekkon population bi ñeñenti téméri junné yi nit motax ba sayyidina ibrahim waxe malaika yi xam nga malaika tan jek jaar ci sayyidina ibrahim pegalé ko né dina am doom mom moy isa mu kontan ci lolé malaika yi nak dal diko wax né ci njitala sayyidina jibril ñu ngi ni di dem ca lour ca sadum pour wara alak ñafalé Sayyidina Ibrahim dal di len laaj bu fekkentene nangami way gem ñum fa ndax di ngeen ala ñafa ni ñep ñu ne dede ñoo la gëna xam ñi gem ñafa ne mu nekk di lim be ñew ñaar ñu ne ñoo la gëna xam la fa ne way nak mu ne len sayyidina lo demu fa malaika yi dal di ko tontu ne ñun ñoo la gëna xam ñu fa ne dinañ muccal dinañ ko rawlo dinañ ko ar mok njobotam de nga xamne mbugal gi ñoy mbugal sadum ak gox goxal yowile mom du ca bok waye nak soxnam dina ci bok ana lu waral mbugal gogule mom moy homosexual gi nga xamne mu gi siiw ci jamono ji ñu tollu ci dekk yi nga xamne dekk nasrani la waye du wa nasrani yep gum lolé waye nak sen nguur ya yenn nguur ya jot na ma ca gestu lu tollu danaka ci fukki rew ak juroom lu opp ci fukki rew ak juroom yoy le daganal nañ homosexualité amna ci bir fukki rew ak juroom yoy le yo xamne yi defaguñ ko mu dagan way ci yoni lolou lan xolal ma rek ci dekk bi rek sar bi yam demba bi mo moy ñaarel yoon ñu nge téré pour ñoñalé ñu wara nekati ma ci bir dekk bi parce que dafa bari ño xamné ñi bëgguñ lolou le fo manal la nga am yow nit ki mano fexé be indil nit ñi dalil bo xamné bi dina woné né yefi goor jigen lu dagal la dalil bobu le amulo ko ci alquran kon fan nga am dalil mom moy sa ciobare yi bop bo topé sa banexi bakk nak bo la malakal moti fekke jahannama nga jëm lolu mom motax yalla wax ci suratul hud
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. واو با ملائكه يجوغي تي سيدنا ابراهيم با نيوي دوغ تي سي بونتي ريوما فوف لي تي سادوم فا لا نيو فيك دومي سيدنا لوط بو جيجين ñu laaj ko ndax fi amna ñu fi dëkk ndaw si ne ko waaw taxaw leen ngeen xaar ma fi ma dem ooyi sama baay noonu la demee mu wax baayam ne ci bunti dëkk bi amna fa ay góor yoo xam ne yi daal taaru nañ tabaarakallah ñu ngi laaj ndax am na ñu fi dëkkam déet gaawal nga ñëw wax ak ñoom. Anul la sayidina lut dal di dem dajé djék ñetti malaika yoyule té jibril muy sen djit ñu né ko dañu bugga dañuy wër fu ñoy dal waye boba fekk na jantam ngey wajé daanu té xam nga jamono jojja sayidina lut xamna dekk bu mu nek sadum ak yenen dekk yu ko wor yeb ci mbon lañ nekke ragaluñ yalla gor ak jigen dañ koy def ci penc mi te duñu ken te duñu ragal ken gor da fay war gor ci penc mi wala gan buñu gis mu ngey dugg ci dekk bi budé gor nga ñu gatanu la def ak yow nakasudul non la manam daanu won goor daanu ci goor ci mbeddami mu ngi melni rek nga jël kaasu ndox taxaw ci kaw yoon bi di naan mom motax sayidina lut ne li nak mom tiis la gan yi sel yi ñew te man xamna li na ci rew mi te buguma wa dekk bi bu ñu yegene amna ay ganu goor ñu ñew gundu xatal ma jël gan yi def leen naka sa du loolu sayidina lut nak naqarlu loolu la tawat loolu la diko wax pour gan ya rek mana dégg li moy wax mana delu jall dem fenen nga xamne duñu warar fanan fofu le ci sadum waye nak malaika yi comme ñom xamnañ ne dañ leen yoni pour ñu wara ñew mbugal wa sadum ak mbollem ko xamne ki mu ci gox yoyale ñom xamne li ñuy xam waye sayidina ibrahim el sayidina lut mom xamu ci won dara fofu la yalla tabaaraku wa ta'ala wax ne ba gaña deggé ne amna ay gan yu goor yu nekk ak keri sayidina lut ñu dal di gawatu dem مُنَ وَجَاءَهُ قَوْمُهُ يُهْرَعُونَ إِلَيْهِ وَمِنْ قَبْلُ كَانُوا يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ قَالَ يَا قَوْمِ هَؤُلَاءِ بَنَاتِي هُنَّ أَطْهَرُ لَكُمْ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَلَا تُخْزُونِ فِي ضَيْفِي أَلَيْسَ مِنْكُمْ رَجُلٌ رَشِيدٌ أوكي بانيو ديغي نغان ياغا تي كير سيدنا لوط كان لين ييغال لول موي سخنا سو بون سوتول jabari sayidina lut wax nañ sax ci bindakat yi ci history mais soxna yi sayidina lut mom moy waliya ñu wax wala kana mom bu gan gu gor daan duga ci kër gi namu ko daan xamalé wa dekk ba da daan taal xam nga bo taalé da fay yandi ci lendem yi bu ko defé ñu na amna lu nefé bu ko defé ñu dal di ñew wax nañu itam su fekkente ne gan yu góor yi bëccëg lañu dugg ca kër ga xam nga boo taale du leer waaye naka la daan def da daan saxaaral bu saxaaralee ñu ne ah am na lu fa nekk fii daal ñu fay ndaay kon nag nañu dem ñu lekk ndaay bu ko defee ñu xam ne fii kat bu ñu fa defee demee li ñu soxla dinañ ko am wax nañ lu bari ci ndaw si nga xam ne moom la ñuy wax waaliha kon nag ñu wax ne walaakaana waaw wala kana jaratu sa ñu meeku cër waaw comme que jël nañ ko duggal nañ ko jahannama amatu benn cër ku amut cër ci yàlla doo mun a am cër ci nit
kon nak waliha wala kana bañu déggé lolé ñu gawantu dem kër sayidina lul ñu yeggé fofu le nak sayidina lul dal di len wax né way way bu len ma sonnal do len dem sey ak jigéne lolu mom mo gën way xam nga ñeneen ñi dañu jaawale mbir ñi parce que ba sayidina lul waxé haula ibanati ñen ñu dañu défé né sayidina lul daf len wax né jël len suma doomi jigéne dédé bir mi du non la waye lu mu djublu ci banati modi yonenti bo gis mbollem jigen jo xamne mo ngi dundon ci jamanom domam la motax mu ne banati ñi suma njobol lañ parce que mo len elif waye nak mu leen bu leen ma gatché lo ci suma gan yi wala tukhzuni fi dhayfi bu leen ma gatché lo xana amulen xel amulen ci yeen kenn ko xamne ki and nak sagom man leena tere ñaawteef gi ngeen nekké way bayi len ma bu len ma gatché lo ñi sumay gal lañ té ñom sax dé dafa am luñu waxon sayyidina lul dañ ko waxon é yo sayyidina lul lak la nga lol ñew nga fekk nga ñu fi di ñu jéma jaay classe ni ñun duñu def luñu neex yow yaay kan légui dal wax bi luko gattal mo gën luko guddal ganu jigen bu ñew yow lut dalal ko waye gan bu goor bu ñew baay ñun ñu dalal ko waaw bu ko defé jamané ñoy waye na bo ñu buggé xañ gan yu goor yi ah indi nga problème lut ah ñun goor lañ soxla soxla muñ jigen fu mu xam mu dem waaw mo taxon ñu ne ko ganalel jigen bu ko defé ñun nga bañ ñu ganalé goor yi waye nak comme que sayidina lul yalla ko yoni mole len fatakula na ngir ragal yalla wala tukhzuni fi dhayfi bu len magati ci suma gani waye xam nga nit ko xamne ki bu yalla tampé ci sa xol e faria kenn manul la def nga gum ñoña lañu gissone sen kanam moy yefi goor jigen lu dagal la mom motax ñu dal di ko tontu rek detay ci suratul hud ñun buñu sonnal laqad alimta ma lana min banatika min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nurid xam nga ne ñun am soxla ci ak jigen yi waye xam nga li ñu bëgg jox ñu goor ñoñu le xale yu goor yu rafet yoyu le nak sa kenn jox ñu leen jamane ñoy Allahu akbar xolal ma li rek yalla ñëk binda adam yalla mu xamne dafa jaaduul mu binda ku melni adam manam goor pour goor ak goor li wara mengo yalla xamna ne defal na bopam ne lolu haram la mu ne dede xaaral ma ut lenen ludul goor bu ko defé lenen lolale nak dama koy genné ci bir goor moy jigen bu ko defé ñu mëna and waaw kale ma jox ko cër bu ma joxut kenen ka parce que kenen ki cër bama ko jox joxuma ko ki bu ko defé ñaari cër yoy la ñoy wara dajé man yalla tabaaraku wa ta'ala man ca jaarale doom way dur goor ak goor lolu bu fekkonté né dafa dagal ni ko non yalla ba mu bindé adam goor rek lay nek di bind ni ko non affaire yi jurante yoy le du am waaw yalla day nek di bind rek day nek di produce rek da ngay xey rek nga gis sa bop waay yalla nak lu ko neex rek lay def comme kan ak yalla ni la ko defé fu ñu jaar ñu war ko top degg na ben waajo xamne mu nga falé ci France mu ngi tuda Abdul Aziz xawma naka mané ki kay Aziz sax waru ko wona tuda parce que Aziz moy ku tedd de defé na la sa nar la mom mu ngi contrôle di lu julli li di wax né yefi goor jigen dafa haram mom ci bopam mu ngi commen
li yalla subhanahu wa ta'ala wax fi ci alquran ci suratul a'raf mune bo gisé yalla du mon wa sadum du yefi homosexual wa budul lool lan la nak lool rek tax yalla alak ñooñu mbugal leen parce que dañ ko siwal lool mu motax yalla wacce ci ñoom mbugal yalla du wacce mbugal ci nit fek nit ki defut lo xamne li mom yalla bugut ko manam opalut ya mom motax xam nga sayidina nuh munelen wala lut bal antum qawmun musrifun yen ñi kat ñu opal ngeen abdul aziz mom le di wax ne homosexual amu dal lu mu def ak islam kay kep ko xamne ki muslim nga la wax de kep ko xamne muslim nga waro neexo kudul julit be mu yobale la be nga daganal affaire yi goor jigen motax daw dafa am ben waajo xamne dafa tuddé bopam iliman jogé ko ci South Africa ñew mu ñew fi Sweden gaay téral ko fi tertu ko fi be yobbu ko ci parliament ba muy jéma woné né nit ku nekk am nga sañ sañi top li nga bëgga def lo bëgga mom comme que iliman la dégout ci alquran né affaire homosexual lo haram la parce que alquran tudul lool le iliman bi mom moy wax lool le kon xam nga koku le ñun ñu rek lañi té xam lan mom moy imam wor nañu peng nak waji dohul imam ab bandi la rek go xamne tour lay ut naka gay nekke iliman te janga alquran nga ne giso fenn fu yalla degeural wonene yefi gor jigen arab koku fan façon iliman la kon nit koku le ak mbollem ko xamne ki mu ngi taxaw gannaawam bu len malakal mauti fekke ci lol le jahnama nga jëm waa parce que da ngeen toñ sen bopa waaw da ngeen toñ sen bopa lolou mom motax yalla alquranul karim mu ngi wax ne jamono juma mbugale nit rek xamal ne da ma toñ man yalla tabaraka wa taala kuma toñ man yalla duma la mbugal legui na bété ñu continuer bañu waxé ne jox ñu li ñu bëgg jamane ñoy mom sayyidina lut mu ne way suma amone carton guma len genné fi wala ma am fuma laqatu ndimbal ni ko non dina sant way nak nabi yalla yi dal di ko tontu ñoñu ñu ngi togo ne tek ba gaña ñewé di bu xanté di bu gën genné gad jibril ak ñamu andal ñu ngi tok ne tek ba ñu déggé sayidina lut di jambat ñak pexé ñu daldi ko feñu nak ñun dey ndawali yalla lañ waaw ñun dey ndawali yalla lañ yalla ñu yoni pour ñu wara ñoo mbugal ñi bu ko defé nga sédi lool yi yow sayidina lut yak sa njobot lan lañ ko ñu ne ko ñi duñ yegg ci yow non la sayidina jibril yengale ben ci mbagami lafam ya rek gañi gumba manatu ñoo gis xamatuñ fu ñu ne dem nañ legi nak sayidina jibril dal di wax sayidina lut bu ko defé bo xaré be mujjenté li xaju guddi bi bala fajar nga genn yaak sa njobot parce que dinañ mbugal ñi ak sa soxna waaw dinañ bugal wa sa dom ak ña nek ci gox goxaan gogul nga xamne wax nañu ne tollu lañ ci ñeneen ti téméri jundé nit danaka 400,000 population wax nañ ne dekk yi juromi dekk lañ wala jurom ñaari dekk lañ waye lu ci mëna doon wax nañ ne ben sadum la sab'a la umra la dawma la sa'wa ak yenen dekk
waye lu ci mëna doon ay dëkk dëkk la woon malaika yi wax leen na ngeen genn ñu daldi genn ñu leen bu leen gastu le fi kay mom amu deñ kumba ku deñ kumba na nga bokk ci amu gal am nañu wax ci history ndaw sa gennon nak loot mu dem amna fuñu wax ne gennu doon way ñi ci opp dañ ne andon nak borom kiram way ba mu déggé mbir marid ma rek mu daldi gestu fekk yalla la moy dogal dogal na ko be pare comme que mom moy boromi kun fayakun amar rek ne yalla mu len yalla yonne xeer ci xeer yoyu la nga xamne ñu koy taw ci kaw ñoña xeer yi waliha mumule xeer yi wala kana bubule daldi dem xecc ci waliha ini ko nak ca sadu mo bok nak ci nga xamne safara sangé wacc sen ko waw ñu bok ci ñoñu lolu mom motax yalla mu ngi wax ci alquran gis nga bo demé be nga xamné duggal nañ la jahannam ci bir jahannam limu wax ci alquran lahum min jahannam mihad wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi adh-dhalimin manam jahannam gogule buñ la fa duggalé ci bira bir lalba safara la lal bi ci bopam safara la lay teggu ci sako manam mbajjama wala dara bañ lay mouré malan bañ lay mouré safara la kon mu ngi melni waliha momule safara mu ngi tambalé fi ci adina xéeri safara ba yalla jëlé jahannam jam koko mu dess ca mu wara dem duggi ca jahannama juulé mo ñeneen ña ca dess ñeneen ti téméri jooni yalla ñu yalla musal ci loolu nak mom mota balawlu amé yalla mu ñe xamal ci alquran falamma jaa amruna ja'alna aliha safilaha wa amtarna alayha hijaratan min sijjilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id okay ñu delu wat tuti rek waxon nañ tuti ci muhammadin sallallahu alayhi wa sallam digeete mom ak quraish waye naka la yalla defante won ak abraha lu xawa mel li la du abraha dafa bëggona daanel kaaba waaw loolu la bëggoon naka la mujjé ak yalla yalla yonne picce yi waaw picce yaangi amé misail ya misail yi mom moy xeer yo xamné xeer bu ci né dafa am tour ku ca né té misail la yo xamné duñu moy yé picce yi dal di jam misail yi diko wëcc diko bay muy daanu ca abraha at ñoñam ya be ñepp de ci lool le nonu la yalla defante ak ñi yalla ne na ba waxtu joté ba janta bi di waja fenk ci la mbugal ma tambalé ñu yëkëti nak suuf ci gox gogulé be ci kaw be degg na wa asaman ña nek ci asaman ba degg gañu seen yu ñu wëlbeuti nak manam suuf sa la fété won ci kaw mu fété wat ci suuf légui ñu juutal ñu ñulé ñulé le rap wat ci suuf lolu nak ay xeer misail yi yalla yoy le dal di len top té duñu moy kenn be fofu la nga xamné fa la dëkk bobu le nekkon amu doon geej amu doon dox waye comme que génné nañ fofu le suuf suuf la rek ak musiba ba fa xew ndox ma nga xamné mo fa ta mom motax ndox momule geej gogule do fa am jeen do fa am sipa sipa do fa am dara lu de la be tay ji mu nga falé ca Oman Jordan kon yeen sama mbokki julli li li ñu bugga xamal julli li ci suñu wax bi ñak kom kom bum la ñak lo jëm ñak kom kom
bum la ñak lo sa diine ñak kom kom bu mu tax nga ubil say say buntu mu ñew fekk la ci sa rew wi julit borom ne la na nga jox diw freedom bu ko defé ñu jox la nangam pour lan foko def islam ayalu de gode islam ayalu jeflante de way ci charta na fekk la ngeen di jeflante yalla daf ci and yalla daf ko bugga naka la nit di muna baye ko yirab wala america nga dem be ca dik julit ya nga len di bugga nexi ci affaire yi manam human right ñun kay xam nañu human right alquran moko ñëk indi nit ku nekk dafa am limu yello way nak waru da genn nak waru da wut ak lu yalla bëgg waaw do ma fekk nak ci dikki julit nga ne ma UN dañu ngi am ay milliards bo baye nit ñu ñu dundé comme nu leen nexé ñu joxale la ci milliards yoy la pour lam weddiuma soma buggé dimbalé jappalé waye na téggu ci kaw yoon waye do ma wax né man julit bi na daganal lu yalla aramal ngir bu réga may jox malan kon nak ma ngi gërem suñu dëkk yoy lé Gambia ak Sénégal gis nañ né nguur ya taxaw nañ bu baax be nga xamné lu bon li e saxut ci réew yoya té ma ngi gërem yit nguuri Nigeria di gërem yenen nguuri dëkk julli di wax dëgg yalla ñu ngi taxaw té bu réew ba bu mu leen jaral dara xaalisi UN bu mu leen jaral dara organisation yu ndaw yi di ñëw ci réew ma lélé di indi bu réew ak tanka tanka ak ñeta amna luñu laq ci seen gannaaw yi waaw loolu war nañ ci bay suñu xel loolu nak bu mu yaq suñu digënté ak suñu borom subhanahu wa ta'ala motax yeen suma bëkk julli li déglu leen lu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci li mo ne li ma gëna ragalal suma xéet bi mom moy la walut ya daan def waaw mom motax mu wax li ñett yoon yalla rebbna yalla rebbna yalla rebbna waaw lu yalla reb nak nak ngay waxe lu bax la lu yalla reb moy lu yalla bañ lu yalla alat te lepp lu yalla reb rek lola jahannama la jëm mune la ana allah man amila amala qawm lut ñett yoon la ko wax kon nak yeen suma mbokki julit yi buñu nangu mu ña nekké yenen côté yi ci adina ci sol seeni kos ñew fekk siñu ci siñu rew ya nañu dañu ñew pour dimbali len development waye nak na ngeen baye nit ñu nangam ak nangam ñu man lina jappalé ci li deer yow kay bo may dimbalé tek nga awma ndox dimbali ma ci ndox rek waye buma ne bala mala dimbalé ci ndox nga moy yalla deer yow kay genn la genn genna la genna lolou mom motax ci jamanu yannabi sallallahu alaihi wasallam hadith bi aba hurayra moko solo muné dañu togon ñu dégg ben ri xamuñ yannabi sallallahu alaihi wasallam daldi li la xam ngeen li yebul lan la ñu na li dé yalla ak yannabi bi rek ko xam muné ko gis ngeen li ngeen dégg ni té xamulen lan la xeer la bo xamne yalla nko yoni won ñu ko rotalon ci bir jahannama pour mu wara dem fa jahannama koste bañ ko wuccé pour mu wara yegga fofu le lolu le jël nako juroom ñaari fukki at juroom ñaari fukki at xeer bo rotal ci ten bala mo egg fa ndox mané mu war ko jël juroom ñaari fukki at waaw kon foy la nga mëna bu fekké né dañ lay duggal fofu le fan ngay la nga mu mas nga dégg avion buy daan ñu né la gis nañ nit ñoo xamné ñu ngi la nga mu ci kaw daanu loolu amul xam nga loolu aduna la waxuma rana jahannama té lal ba doon safara lañ lay mouré doon safara
xam nga ñun suuteen fii mburu yooyu la nga xam ne yaa ngi koy xar te ñu ko wooyee toos. Xam nga dangay riib mburu ba def say lejum ya teg ko ca kaw machine ba. Mburu ba nga teg ca machine ba fa nga ko teg dafa tàng, bu ko defee kubér gi nga jël ko press ko fa, loolu it mu laala press mburu ba, bës mburu ba, loolu it ba tey mu ngi tàng. Kon mburu boobu le dafay nekk di siiku foofu rek waaye du mun a génnee boppam. Kon kañ lay génn mooy ka ko fa dugal bu ko fa génnee. Kon nag yéen suma mbokki jullit yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne yàlla rebb na kuy def jëf ju ñaaw ji ñetti yoon. Xam nga moom moo tax na imaamu Ahmad ibnu Hanbal radiallahu anhu am na bés benn waa ji dafa ñëw mu ànd ak benn xale bu góor. Imaamu Ahmad dal di laaj waa ji xale bii salan la. Waa ji mu ne ko kii dee suma doomi jigéen la. Imaamu Ahmad dal di ko wax ne ah bu beneen yoonatee bul di ànd teg kii pour ku la xamut te xamut xale bii lan la woon ci yow bu mu ñaaw njorte ci yow. Parce que góor guy ànd ak góor rek ragal nag pour lu mel ni la gaañu luut yi daan def moom la imaamu Ahmad ragalal paa boobu le mu ne ko bul di ànd ak xale bu góor bi. Kon nag yéen suma mbokki jullit yi ci suñ dëkki islam yi bu ñu gisee képp koo xam ne kii góor jigéen la islam daf ko rey, donte ñun duñu ko rey de waaye islam daf ko rey, kooku bu yeba woon bu mu julli. Parce que lu mu julli du ko amal benn njëriñ. Parce que bu fekkonte ne dina ko doon amal njëriñ yàlla du doon mbugal xaw ma lu donte ñooñu ay éfer lañ woon. Waaye la taxoon yàlla mbugal leen mooy jëf ju ñaaw ji, moo taxoon yàlla wàccee ci ñoom loolu le. Kon nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñeneenti nit ñi bés bu ñu xëyee ci merab yàlla la ñuy xëyee ak mbañab yàlla la ñuy ngonnee. Ñu laaj rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoo ñoo ñam mu ne góor yu nuroog jigéen góor goo ana góor ak jaaru ana góor ak jaaru ak ceen waaw ana góor ak oddu góor luñ la xamee woon ndel fondom wala sax boo amee kawar nga kóomu nga watal sa sikkim nga sol sa caaya nga sol sa carax waaw buñ la gisee rek ñu xam ne lii góor la. Waaye góor ak lam ak ceen ak jaaru loolu góor gu nuroog jigéen la. Kon nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku ku mel noonu la rek xamal ne bés boo xëyee rek yàlla ngi la mere, càngoon nag it yàlla ngi la mere. Ñu ne ñaareel bi mooy jigéen gu nuroog góor, jigéen bu nuroog góor ana jigéen ak nuru góor di wone ay mosul di sol ay tiisaat di dawni comme góor di yëkkati yu dis comme góor ana nga ana góor defal li la yàlla sant boo ko defut xamal ne yow itam ci ñuñu rébb ñi nga bokk. Ñetteel ba mooy mooy kan moom mooy kuy jabaroo rab. Xam nga am na góor yoo xam ne dañoo jàpp nag yi di leen jabaroo waaw wala béy yi wala xar yi kooku itam ci ñuñu rébb yi la bokk. Ak it ñeneenteel ba mooy góor ak góor mooy góor jigéen. Gis nga ñeneenti ñii manu ñoo fexe mukk ba yàlla nangul leen seen ñaan feeg ñu ngi ci lii ñu ne. Moom moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fépp foo fekkati lu mel nii mu ngi ci jamono fépp fuñ ko siiwal ci jamono yàlla dina fa wàccee ay feebar yu bari. Waaw yàlla dina fa wàccee ay feebar yu bari seet leen ko rek. Feebar yi jamono ji ñu toll bari na lool. Nit ñaa ngee dee rek comme ay yomba wala ay weñ. Aids yaa ngi bari, cancer baa ngi gën a bari, yeneen jàngaro yaa ngi gën a feebar yi sukkar yaa ngi gën a bari,
hay blood ya nga gëna bari lenen ak lenen mu ngey gëna bari lolou mom motax yeen sama mbokki julit yi war nañu bayyi suñu xel buñu nangum mukk ñi nga xamne dañu daganal yefihum sexual ñu ñew nax ñu ci suñu rew yi ñu bëgg ñun ñu def lolou nañu bañ ñu lank gërem na ci suñu rew yi lol ñu ngi taxaw seen kemte lay katan yalla leen yalla gëna may katan gi ñu mëna wamaté gambia gogule ak sénégal ak mbolëm dëkk ju leen wor be nga xamné jëf ju ñaaw ji du wara ci ci dëkk yoolé yalla yalla wa ci jamm ci dëkk yoolé lolou mom motax yeen mbokki julit yi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mu ne man wajadtumuhu ya'malu 'amala qaum lut faqtul fa'il wal maf'ul bih waaw yonnati bi boko mo nek fo len fekati kuy def yefi gor jigen ka koy def na ngeen ko rendi kagn koy def na ngeen ko rendi waaw waxul len na ngeen dem ci mass media yi nak ci tuba bi di len wana ah diw kat mo ne ku def li dañ la wara re wa alquran moko wax de ñu jele koy ci yonnati bi sallallahu alaihi wasallam parce que alquran dafa waxone anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhna bil-udhni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisasun yi yeb daf ko won bakkan ak bakken bogn ak bogn lox ak lox nop ak nop bot ak bot ak gañu gañu manam lepp lo tay nga def ko rek dañ la ko wara delo bo tayé rey nit dañuy wara jaar ci process bobu le ñu def la naka su doon alquran moko wax donte rew yu bari duñu topali sharia wax way nak amna rew yo xamne ñu ngay def li yalla wax bo re ñu rey la te dekk tubab la way kenn du ngang nak way nak julit bu ko ngangé ñu ne len yeen alquran islam nangam ak nangam america mu ngi nalé ñom dañ ci dul masna ku def rek ñu def la taw nañu dem ñu engagé america mas ngeena deg ku sol costume am fi ci europe mu dem be america mu ne bo len deful li duñ len jox nangam lolou du am ñun rek lañu yam kon nak buré yu ndaw yoyu le borom kosiya ak borom coquette ya di indi ci suñu dekk ya buñ ñu taxa ñak jëm ci kanam yalla yalla daf ñu bëgga mom motax yeen suma mbokki julli di kera ci gamo gogule ma ngi doon wax ne amut kenn ku genn ku gëm lolou di ngeen ko degge ci xam xam le insha allah comme que ñu gi gum yalla tabaraka wa taala war nañu mandu ci suñu ngom buñu kenn nax ci bure yi wala di la yonne ay crack wit lek yi fas yoy le ñukoy lek lo nit ñi ñu ngey de ak yoy le lolou nañu bañ nañu lank yalla daf ñu teral ñu ne kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar waaw waaw ci xéet bu baax bi lañ bok dañuy diglé lu baax di téré lu bon kon nak li may diglé fi lu baax la manam li may téré fi lu yalla téré la kon nak yeen mbek julit yi rawati na julit yu nek europe european bu bugga yefi goor yi jigen dinañ la wax ne bismillah defal waye do ñu mëna forcer ñu ne la dagan na waye bo ñu fekke ci suñu rew ya ñun am nañu sañsel ne la dedet ku ko fi def ñu rendi la bu yebo bu ñu jox buré bu ñu jox tank ñu dess ak yalla nak bo dess ak yalla am nga lepp bu ko defé bu kérogé yalla dal la ci lal go xamné dafa noy mbajje mo xamné dafa noy nga baña bok ci ñi nga xamné sen lal safara la sen muru way safara tay yalla ñu yalla mussal ci lolé kon nak yeen sama mbokki julit yi fi lañuy am ak yeen tay be benen yoon insha allah ñi ngi ñaan yalla tabaarak wa ta'ala nangul ñu lepp lu ñu fi wax lepp lu ñu fi joomi ñu jéggal ñuko képp ko xamné ki amna loy laaj lu jëm ci li ñu wax bu ko défé ngeen laaj ko insha allah bala ñu tagato ak yeen jërëgen jëf ñom karamba ci florida mbolem ñi nga xamné ñu ngi and ak ñun ci adina ci insha allah wassalamu alaykum wa rahmatullahi lañuy am ak yeen be benen yoon ñu ñaan yalla tabaaraku ta'ala yalla defal ñu jamm ci rew mi fi
defal ñu jamm ci Gambie ak Sénégal, defal ñu jamm ci aduna si yépp. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تبارك ربنا وتعاليت. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين رب العالمين. مباكي ينون بك لونو مام إمام أحمد كان نيكا في سمس جدول الله في ستوكوم ممونا وقتانا ين مباكي مدد لنا باي دم ببنين يون إن شاء الله in 2 weeks time نلن تعمالات إمام أحمد كان خمنا نيكا في ستايم مام لمي وقتانا موي حاج dite haaj bi danaka jigeñ ci na ba pare mbokay dem ba benen yoon. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jeerjeef Allah ko ci ko yalla fay. Jeerjeef.